bokk na ca la rot ca waxtaan wa te teggi ni xam-xam man a maye ñu waxtaane ko am na yu ko wax yu jëm ci boppam sëñ bi fàggul ko fàggu rafet ci dal xelam waaye bokk na ci lam wax sëñ bi itam mooy wàqante googu mooy xam naa ni day sa borom yow la tànn ngir nga leeral pàkki suuf loolu moom umpale wu ma ko moom Mamadou Anta Sall ma wax loolu sëñ bi waaye li ma ci jaaxal te lënt ma nag mooy tarixa yi nga fekk te dëgër lool nga xam ne man mii sa wéjur benn ci yooyu laa nekkoon di tarixatul xaadiriya ak tarixatu tijaan yi ak yooyu ana nooy def ban mën laa wuy si boo wootee nuy def ban wuy si la te ñi ëpp ci say kilifaak say jegeñaale teewoon nañu ca loola sëñ bi ni ko loolu na ci sa xel daal ndax sunu borom mi ma wooteloo moo leen di wuy si loo kon Mamadou Anta Sall rek damay dëggal ni xamoon na moom ni sëñ bi mooy doon faridu dahari yi mooy doon xutbub jamonoom mooy séddale itam leer gi moo doonoon juróom-ñetteel bi war a bokk ci arkaanu wilayatul uzma nga xam ne la jiitu Sëriñ Tuubaa di dikk am na ko woy seeni tur ni juróom-ñaar ñëpp jàll na juróom-ñetteel ba feeñugul jamono waaye dana feeñ ca xar bu lay feeñ saaminuhal qadimu Bamba ahmadu man misluhu fil gharbi laysa yujadu kooku sax moom ahmadu Bamba gi da ko tudd te égyptien la woon boo xam si dama wax ni arkaanu wilayatul uzma juróom-ñetti wàllu wi la ñuy doon yoo xam ne dañuy taawu wilaya nii nga xamee ni noonu la juróom-ñetti malaaka yi yennoo aras fawqahum samaaniya juróom-ñetti yooyu ni yennoo aras ñoom noonu lañuy wàññee wilaya wax ni ka ci mujj tey ñëw nii yonente bi salawatullahi wa salaamu alayhi mujjee ci wàllu yi te gën cee ràññu ko ëpp ci kattan noonu lay mel mooy tëj boobu bunt wax ne juróom-ñetteel bi feeñagul waaye sëñ bi neeñ bi mu wooyee woow fi sëñ bi feeñe téeméeri at yi tofal na mat na siècle sëñ bi ak dikkam rek ku mel ne Cheikh Omar Foutiyou ak ñeneen ñu dul ñoom gisoon nañ ko bu baax a baax ba bégle ci ak dikkam nga xam ne Cheikh Omar Foutiyou ñëw na ba Mbàkke taarix boobu sëñ Musaa Ka bind na ko yëpp dañ koo tijji rek ngir waxtaan wi gën a am fu mu wéeru koo xam si li ñuy waxtaane nii kon du doon lu xel di werante ba xam mën naa am wala mënta am looloo waral maanaam ni Muhammadul Busiri taggee woon yonente bi salawatullahi wasalaamu alayhi ni ko ma madat fatratun min ar-rusli illa basarat qawmaha bikal anbiya'u ni ko lan tazal fi dama'iril kawni tuxtaaru lakal aba'u wal ummahatu ni ko yonente bi mosoo deñ mu ko ñu lay tànnal ay baay yu baax ak ay ndey yu baax amul benn yonente itam boo xam si mas na fee jaar lu dul bégal na aw xeetam ci sag dikk yonente yëpp d'accord nanu ni boo demee ba ci seen téere yi junj nañ fa yonente bi salawatullahi wasalaamu alayhi ak seen tomb ya wane ni ñoom ñëpp daal kenn ku ne aw làcc nga yor waaye ki moom waar wi dëgg-dëgg Muhammad rasulullah lay tudd ñi dañ ko tuddee Ahmad ñi tuddee ko Muhammad ñeneen tuddee ko yeneen ci seeni làkk waaye yëpp boo ko xoolee kon sant ki rek lay doon wala ki yow ak cant dëgg-dëgg ki nga xam si mel na ni suñu borom bëgg mu mel sëñ bi itam mbiram noonu la woon wàllu yi amoon kasfu am xam-xam itam xamoon nañu mbiram lool ku mel ne imam Sha'rani nga xam ne téereem boobu mu bind di Lataa'iful Minan ñeneen ñi di ko wax Mizanul Kubra Minanul Kubra ñaan ko Minanul Kubra nga xam ne soo fa demee bokk na ci lam junj Sëñ Tuubaa mi lay junj nam waxee ni woon noonu lay téye wilaaya ak noonu la koy sàmmee ba du demee boor du gal góose Sëñ Musaa Ka nee na Sëñ Tuubaa la doon wax mooy imaamu Sha'raanil Kamal téereem bi Bamba lay misaal giñ na ni mooy Aboo Rijaal xutbu yoon ci xarnu bi te loola bi Sëñ Tuubaa ñëwee itam def na ko na ko imaam Ghazali ne ko imaam Sha'raani waxee woon kon daal ñëpp yàgg nañoo joxoñ ak dikkam Mamadou Anta Sall itam xamoon na ko moo tax nag Mbàkke Kajoor googu bi Mamadou Anta Sall bàyyi ko rek foofu laa tolloon sëñ bi yonent bi da ko daal di feeñu kon yonent sallallahu alayhi wasallam xam na Mbàkke Kajoor jox ko ndigal li ba mu ko joxee ndigal li la sëñ bi tàmbali wax ni képp koo xam si jàng rek ko fi indi woon mooy melaw bi mu daan nekkee fii ci daara ji na xam ne loolu day soppiku faaw daara ji dana ànd ak tarbiyatu ruhiya faaw mu ànd ci ndax booba nag nit ñi xam-xam rek lañ gërëm moo tax ba mu ko waxee sax borom Irwa Nadim dafa wax ni ñi ëpp dañoo dem dañ faa daal di jugee ni ko ñun jàng rek nu fi indi woon waaye boobu nit ñi xamuñu tarbiya moo tax moom sëñ bi nee nañ daan na téyel doomi soxna ab donga alliwo mu tari alquran ba mu jeex takk
bind ko an zahri ghaibin te du ko xool te bind ma dara du ci mejj suñ demee ba nga xam si ay waajuram naw nañu loolu di ko jël si sëñ bi waxaat leen leneen lu gën a xemmemu daana bokk ci la muy wax saa su teelaan ko masa tari alquran ba mokkal ko tari alquran ba mu àgg bind ko te du ko xool mu ni lii de rëy na lool doomi soxna joo xam ne mokkal na alquran te du ca damm baat man ko bind an zahri ghaibin te du ko xool loolu de rëy na lool waaye nag am na lu ko gën a rëy su ko defee ki mokkaloon alquran moom nga xam ne bu njëkk ne mokkal alquran rek da ngay dem ñu may la sa doomi bàjjan wala nga xool ci dëkk bi koo ci bëgg dëkk yëpp sax dañ lay xëccoo ngir nga ñëw denc fa soxna nga doon kàng moo xam ni dana am nooy solo di wër ci gox yi ci tund yi nit ñi di la jox àddiya xeetu teraanga jooju la nit ñi jàppe woon ni loolu la kay alquran ba tax kenn ko ne daa ci sonn suñ ci waa xam le ni loolu liñ ci amee ci zahir rek la sax te mën naa am lu yàlla gërëmul dugg ci waaye alquran li mu war a def mooy bu ko nit ki mokkalee itam ba noppi dafa war a wasila la waaye du xaaya foofu du daytal mokkal alquran du daytal waaye bu fa nit ki tollee sax nag am na kon kattanu ko war a mën a mos ci leeri boromam war a mën a jëfandikoo irsaadaat yooyu mooy joxañi alquran yooyu ba mën a doon insaanul kaamil loolu Sëñ Tuubaa moom doon wax moom ndax alxuraan moom bu njëkk nit ñi daañu ko jàng waaye àgg nag ci jëfandikoo ci xuluqiya maanaam ba jikko ji mel na mu war a mel loola amul woon bi Sëñ Tuubaa dikkee nag la tàmbali moom di woote ci alxuraan di woote ci jëfe alxuraan ak sóobu itam waaye yoon woowu ndekete ak tarbiya rek la mën a àndal daara ji nag moom sëñ bi itam nekkul ni ña fa nekk ñëpp moo leen dalal am na ci ñoo xam si sëñ bi jàngalu leen ku mel ne sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Ibrahima Sarr Ndiagne Cheikh Massamba Diop Sam Cheikh Naay Fall Ba Mouridina ñooñu ba ñëwee ñu ci bari làqoon nañu téere yi waaye dalla aleel ulama wal awliya ci coobare sama borom ñoo waroon nekk jiil gi njëkk muy akabirul muridina yi njëkk a wuy si moom fekk si nag ñi nga xam si bokk nañu ak sëñ bi ci askan ku mel ne maam Thierno nga xam ne moom mos a taqale koog sëñ bi ku mel ne sëñ Cheikh Thioro sëñ Massamba nga xam ne sëñ bi mbooleem woy juróom li mu fi bàyyi lépp ci loxoom lañu nekkoon lépp ci kilifteefu sëñ bi la nekkoon kenn ci ñoom ku ci génn amul loolu tam bokk ci tawfeex yi ko suñu borom defal nga xam ne loolu tëwoon na sax ay yonant waaye suñu borom ci ngëneelam innal fadla bi yadillahi yuti man yasa suñu borom ngëneelam loolu ndekete mën naa may sax nit lu mu mayul ab yonent ndax yonente yàlla Yuusufa suñu borom xañoon na ko lool ci ay doomi baayam ci coobareem ndax ay doomi baayam gis gi nu gis leer gi suñu borom def ci moom dañ ko iñaane woon ba jéemoon koo faat boo xoolee ci sëñ bi nag moom ay doomi baayam ki ko ci mag ak ñim ci mag ñoom ñëpp daanaka dañ ko daal di déggal yéene ko mu gën a leen tam seen bopp loolu ci fadlullahi la bokk loolu fadlullahi nag kenn sañu koo weddi moom suñu boobu dafa am fadlul ixtisaasi innal fadla bi yadillahi yuti man yasa undur kayfa fadalna ba'dahum ala ba'din wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdilan gënale moom yàlla da ko def tolloolewul waaye lii moom tëwoon na ay yonent moom soo ko seetee itam ci ak njabootam noonu am na yonent yoo xam si suñu boobu natt nañ seen njaboot loolu sëñ bi nag ak njabootam kenn ci ñoom dund nañ ba bàyyi ko ci àddina loolu moom wees na kon boobu téere xabari kaana la waaye kenn ku ci àddina masa gis lu woyof lu mën a woyofal ci moom amul xeeb nag moom lu waaye lu mën a woyofal kenn ku naan itam mel nañ ni njabootu sëñ bi maanaam kenn koo xam si sa góorgóorlu àgg na ci ñu lay nduróole sax njaboot ak njabootu Sëñ Tuubaa xam ngeen amul moom loolu itam ci fadlullahi la bokk xanaa ñëpp nangu nañ ko sëñ moom kenn ñëw ko wax ni ko maa la gën njaboot loolu ku ko wax nit ñi tonto mooy reela rek loolu ko yàlla defal loolu am na yonent yoo xam sax àgguñu ci woon loolu nag fadlullahi kon la mën a dugg ndax yonent yi ñu kawe daraja lañ waaye kon suñu borom itam day wane rek ni yuuliju fi nahri maa laa yuuliju fil bahri da nga fekk ci dex loolu fekk ci géej su ko defee kon noona la Mbàkke Kajoor ga meloon xam naa moom waxtaan wu njëkk bi tey ci Mbàkke Kajoor gi lay mën a yem ndax damay ñëwaat ndax dafa am loo xam ne su ma ko jëlee ci waxtaan su ñëwee ba ci biir faaw ma dellusiwaat ci waaye damay waxtaanee importance su Mbàkke Kajoor ba lu waral joxoñu Sëñ Tuubaa 1914 njaareem bi mu sañcee njaareem woo Cheikh Ahmadou Lamine Bara ni ko foofa laa la déeyal na nga teg sa genn wàllu Tuuba sa genn wàllu Mbàkke Kajoor déeyal ko sant ko itam dëkk ba dund
nga xam ne ci yooyu jamono zurufu xaas yi la jamono yu jafe